non ma jambal laa seetaan quoi moom may mënoon dur fay balaa may xuus si ma jambal xam nga may mënoon dur fay ko may saf day mel ni benn jigéen bu ñu takk Naby Vision fase ko isient fil fekk waa ji ko fase am na keneen ku mu jëkkoon a fase am ku des si kër ga moom mu demoon ci kañ jëkkoon a fase ñu def coalition pour yàqal ki fi des mooy ñoom seen coalition boobu ñu def ay moom ay Yërim ay Mamadou Ibra Kane ay parce que dañoo perte barke sola dama leen di yërëm fu ne nii yéen daal moom seen presse boobu ngeen jël seen télé boobu noonu ku fa ñëw toog fen bu Yërim ñëwee fen ba doyal tey ma jabal ñëw fen ba doyal koo ci mën naa la protocole bi li ma ci xam protocole bi xamu leen ci dërëm ñun ñëpp xam nga lu ñuy waxee analyse politique tu vois Yërim fa nga yem la nga jegee Macky Sall yëpp musu xalaat ne tey dina bàyyi ñooñu parce que noonu tey ji Sonko du musa falu ma jambal li nga jegee Macky Sall yëpp musu xalaat ne dañ bàyyi ñi parce que coup bi sentir leen ko mu ñëw parce que tey ji malin et demi Macky Sall dana leen wuyu banday bàyyam da leen teyle yéen ñëpp Sonko leen benn Sonko tegu leen ko de Macky Sall moo trahir seen maam loolu moo leen métti quitté navire bi tu vois seen bàyyi Amadou Ba bi leen di financé moom la jëkk a coup d'état trahir ko sacrifier ko yéen y compris parce que yéen ñëpp si ngeen bokkoon ba si ay birima yi nekkoon TFM donc loolooy problème bi yéen leen métti Macky Sall moo leen ko teg moo leen tey lay jox Sonko boo leen amee loolu li mel Sonko tegu leen ko de Macky Sall moo leen ko teg nga ay duma ko ñuy jàpp bañ ma jàppee xam Abdou Diouf jàppee France moo ne ko bàyyi ko ñun amuñu ndogalu France amul suñu dara ñun du ko ñu France di wax tegal gis nga ñun ay Burundi la ñuy dem ak ay foofu la ñuy jëm ku si toog def fan naan affaire Adji Sarr li ma ci xam Sarr sama oto la génne paca saa waay arme yi ngeen amul yëpp tiré ngeen ko tey on est là plus résistant ñëw nekk président saa waay mënu leen suñu dara naan leen ndox ma jambal yow ni nga ñuulee sa xol a gën a ñuul loolu fen rek ngay def fi nga dem Touba di jaxasi Sonko ak sëñ Bass naakaan Sonko bu faloo màggal dootul am di jëm est-ce que tey ñoo falu tey la ñu gën a falu loolu ñu gën a sotti ndox taal bi di gën a boy naa fexe yu noppi leen ay yow ay Cheikh Yérim ay ma jabal Ndiaye Moustapha Diakhaté da ngeen di dee rek naan ay duñ ma jàpp ak ni waxal li ba Diakhaté waxoon ndax dañ la jàpp luñ la jàpp waxal yooyu noonu draayal boo draay yow te plus con que Madiambal Diagne amul quoi yow tey jii sa méthode ba nga jëloon ay Adji Sarr jaaroon na fi nga ne da nga koy indiwaat pour lan mayu la dara ba muy safee mayu la dara kon waxuma laa bëgg ak sénégalais yi fàttee quoi yi na am seen sénégalais yi nee leen waxuma la Adji Sarr ak Demba Sarr ak Pii Sarr ñun kii la ñuy votel yow nga ni loolu ngay indiwaat quoi saa waay changé méthode waaye loolu ma ni mbër moom benn clé plaque kese loolu ma ni Tafatine Madiambal indi leen yeneen argument tu vois indi ngeen Adji Sarr indi Mambay ñaa dem nga Touba fen fa naan kii day tere màggal terewul gars yi ñu leen jox bopp donc xam ne seen yooyu noonu mayu leen say pour ngeen opposé wu ak Sonko bi nii il faut ngeen indi affaire bu consistant mais doona fi nekk ci ay saagak naan ay saagak tubéy bu mu sol guddul ak yooyu c'est que vous devenez ridicule à la longue. Naby Vision indi leen opposition indi leen lu coriace indi leen plat bu consistant moo gën seen entrain ngeen indi fu ne nii ñëpp la leen jàpp ngeen ni ree nga ñëw nga mel ni dragon du Komodo sa ñuulaay ñàkk a fayda quoi balaa ma dégg ko si nekk ay protocole bi li ma ci Yërim ñëw protocole bi li ma ci xam Ousmane Yara kër jóge fële mais li ngeen ci xam wax leen ko xamu leen ci waaye bu la ma taxat wax ay kàddu tàgg ne walaay parce que mu sama ko respecté ay ma may seetaan quoi xamu leen ci dara vous n'avez pas vu le coup venir tu vois Macky Sall moo leen tayle la ma leen waxoon moo leen tayle bàyyi leen fi ne ñu ko dem Maroc toog ngeen mel ni ay caga yu perte toog fi ne 10 heures li ngeen amul ban parti ngeen xeexal yéen koo leen ñuy xeexal laa bëgg xam ak ban but APR tas na Amadou Ba moo fi nekk lapin flingueur bu dul xaalis kenn xamu ko Sénégalais yi bëgguñu ko ngeen ñëw fii pour rouber on va rendre ce pays ingouvernable avec la complicité des Barth les absents les plus présents absent nañ ci kaw ni may si suuf ngeen ne di rongo-rongoti doo leen si jëlee ndam Sénégalais yi dofuñu now we see the light li gars yi waxoon gis nañu leeraay bi jàmmatuñu xërëm xam nañ ne benn yàlla am bu dee fi nekk duñu sonal de ni ngeen daan ndaxee Sénégalais yi teg seen yàlla bant yooyu ay pom nii ñaan ay ñun xutba nañu ba xam ne benn yàlla moo am te ci moom la ñuy dee donc mun nañu delloo ci yéefar gi ñun tuub nañ saa yi nangu leen ndogal Sonko rek nu mu mel bëgg nañu ñëw si plateau même doon Doudou Faye boobu noonu ñu perte ñoo xam ne ay problème impôt ñuy tontu ay quelques commentaires rek yoo xamante ne des fois damay gis commentaires yi ñu naan booy Pastef yi wax ju ñaaw rek la ñu xam nangam déedéet dafa fekk ne mag moo xamante ne dafa waxe bakkanam buñ koy tontu dañ koy tontu ci bakkanam ci bakkan lañ koy tontu képp ku waxe bakkan fii bu ñuy wax dañ lay tontoo bakkan mais boo fekkente ne da nga ñu woo ci débat di de barke alxuraanu karim ragaluñ ci ku yàlla bind ndax jàng nañ ba jàng jotee liggéey ba liggéey jotee liggéey nag képp ku ci nekk xam nañ ne di ci développé xam nañ ne am nga xam-xam képp ku soxla débat di de barke yonent yàlla moom foo ñu woo dañ la cee wuyu am na lu ñu xam ci réew mi am na lu ñu xam ci yeneen réew yi parce que yàlla dogale na am na fuñ dox nañ dem nañ ñëw bu soreek bu soriwul dem nañ ñëwaat xam nañ li xew réew mi barke alxuraan mën nañ fi wax lu bari te lu bari mën nañ ko fi waaye nag bu fekkente ne mag daa toog waxe bakkanam wala mu nekk xale bu waxe bakkanam waxewul xam-xam dañ koy tonto ci ni mu waxe boo ñëwee andi xam-xam ñu tontoolu xam-xam bu fekkente ne da ngeen bëgg débat yi tamit ba mu ñu ci wooye barke yonent yàlla ñu fekk si leen si
am na lu ñu xam te fii la ñu jàngee xam nañ lu bari ci réew mi te ñi ngi avancé xam nañ ñi ngi gis ñi ngi avancé képp kuñ jox ñaar fukki junni daal nga def ko million ku la neewu amoo xam-xam kooku moo amul xam-xam moom la koy wax barke yoon ci Yàlla Muhammad képp ku bëgg xam-xam boo ñu woowee ci xam-xam dañuy ñëw mais boo waxee toog sa bakkan buñ lay tontu dañuy toog suñu bakkan nga wax waxu reewante buñ lay tontu dañ lay tontu reewante point. alhamdulilah patriote yi maa leen di bëggee bu baax sama mbokk yi te di leen siyaare xaw a ñàkk temps rek. Naby Vision waaye nga ca de maa leen di kontaanee lu ngeen fi dégg rek maa ngi leen di jégalu ci kàddu yoo xamante ne yu xaw a kii la parce que Madiambal Diagne mii barke alxuraan vrai doomu xaraam boo koy wër Madiambal Diagne ngay wër bëggul réew mi dundul patriotisme bon na soxor na parce que mënuma comprendre à chaque fois bu Sidna Ousmane Sonko génnee ngay dal ci kawam. avion bii nga xamante ne président de la république moo ko jox Sidna Ousmane mu dem Rwanda mu yónni ko fa Madiambal Diagne daal yow yaay def tweet di xas Sidna Ousmane Sonko mu sell mi di ko wax naa ko wóorta yóbbu ab yóbbu yow yaa bon yow yaa soxor sa njuulaay bii bon nga parce que mënuma comprendre magum jëmm moo xamante da ngaa woote sa bopp ne journaliste nga journaliste alors que da ngay tëdd njaaxaanaay di analyse ay analyse yu pertinent nit ñi xam ne kii am na vision mi ngi xalaat mais say wax yépp ci bañeel ci mbañeel ay waxi soxor Ousmane Sonko wërta dox ci kaw tapis rouge bu wërta nangam ma ne dogal ba jib na suñu borom dogal na ko ci asal Sidna Ousmane Sonko mooy premier ministre du Sénégal képp ku bañ ñu sa la takk sa tubay nga jëm ca xaj ca àll ba saar gu mel ni yéen nag yéen a bañ réew mi bëggu leen réew mi te giñ naa ci suñu borom bu ngeen lijjantiwul da ngeen taar réew mi Sidna Ousmane Sonko bu ngeen gëmoon suñu borom gëm na yàlla suñu borom mooy wax ne xulillaahu malikal Naby Vision barke alxuraan di ngeen nangu ndogal bi ci moom Sidna Ousmane Sonko taalub suñu borom la bu yàlla taal sànni ci ak matt moo gën fay ko giñ naa ci yàlla suñu borom bu rëddee nga effacé bu daan nga effacé da lay effacé doo ko rëdd ci Ousmane Sonko la nag giñ naa ci yàlla képp ku ko bañ da ngay dem bar sax parce que suñu borom a ànd ak moom bàyyi leen seen soxor gu métti gi te bàyyi seen duuli métti yi te bëgg réew mi di dund patriotisme man dama mënul comprendre chaque jour da ngay sànni ay xeer yow boo sànni ay xeer da ngay teg nga ñëw teg vision maanaam teg xalaat joxe xalaat boo xam ne ku koy dégg da nga xam ne fi réew mi mën naa di mais wax rek di duul mag moo xam ne dangaa duul ba bay jaaw di ñuulal di wat nday sab sikkim chaque jour bañ a am karaw saa boo waxee ñi dar seen gémmiñ avocat Ousmane Sonko yi nag nee nañ déposé nañ plainte pour Madiambal Diagne barke alxuraan da ngeen ko réglé ak moom wala ñun patriote du Sénégal doon ko réglé ak moom Madiambal Diagne gënul nit ñi imbécile la buy taxawaalu di jaamu xaalis du lekk sunu alal Macky Sall jox ko mu lekk ba neewi ndeyam bëgg nekk fii duñu moom respecté leen réew mi te bëgg réew mi di dund patriotisme suñ borom daal moo dogal ñi ñu yor réew mi te giñ naa ci suñu borom fii ñi ngi fekk di tal encore une fois soxla ñu xaalis si ñoom accompagner procès bi lañ bëm fii ba 1000 ans bu ndee dund di ko fekk ci kattanu suñu borom daan accompagner procès bi doomu xaraam nag ju génn bëgg cee wax di n'importe quoi dañuy dal sa kaw ak koo mën a doon nag laal wax nii barke alxuraanu kay Naby Vision yendu leen ci jàmm. non man je rêve quoi déglu leen Madiambal nee na moom mooy nekk fi di joxe ay leçon de morale ay nan lañu war a comporté woo mais déglu leen vidéo bi mu jotoon def vidéo audio bi fuité woon moom ngeen déglu état d'esprit ngeen xool ndax kii nii quelqu'un la boo xamante ni war na nekk di joxe ay leçon de morale wala teewlu leen ko rek ba mu jeex tàkk nag. même ce que Macky Sall dafi defaat 1 an jar na ko pour ñu xam kan moo gagné réellement élection yi parce que ki war a gouverner dafa war a nekk koo xam dafa gagné réellement les élections là lépp jaar ci yoon mais un tricheur ne doit pas nous gouverner déjà on doit pas l'accepter ah da ngay xool pëccëxoo bi am fi mu nekk nii ci conséquence ku nekk di wax ku nekk am ci baat ku nekk am ci xalaat ku nekk di ci wax ku nekk am ci baat ku nekk am ci xalaat ñëpp xam ni Pastef képp ku bokk Pastef fa la nga jege ko waruloo bokk ci élection yi dama dégg même Cheikh Tidiane Dièye partem lay wax mais dafa allié woon Ousmane Sonko ñuy ànd di taal réew ànd giñ allié woon ànd di taal réew mi rek war naa tax waruñu ko boole ci élection dañ ko war a éliminer d'office voilà nañ ñu bàyyi ko parce que dañu bokkul Pastef dafa parti bopp. Naby Vision pour man ñi nekkoon Yewwi Askan Wi dans son ensemble ñëpp amu ci kenn ko war a bokk ci élection yi parce que ce sont des ñoom ñoo taal réew mi ñi naan nag nañ dem élection xam nañu duñu gagné élection yi de xam nañ ko mais dañoo bëgg a bokk campagne électorale am 20 jours yoo xam ni yaa may dégg ils vont faire le tour du Sénégal raconter des bêtises et des histoires di tarari de midi à 14 heures di wax ay fen yoo xam ne bu ci gën a garaaw nga ni bii luy taal réew lañ bëgg parce que c'est une belle occasion de xam nga de parler campagne électorale c'est une belle occasion de parler
tous ces 20 candidats là yi bëgg a dem demuñu pour gagner 2 ou 3 ñoo ci dem pour gagner ñi des ñëpp dañu am c'est une belle occasion pour ñoom pour ñu am des temps d'antenne mën a taxaw di taral rek a wax c'est pour leur demain c'est pas pour leur aujourd'hui. salaamaaleykum wa rahmatullah chers internautes ma ñëw rek juste def benn njàngat bu ndaw ci li ñu dippee journée de la presse morte au Sénégal après 20 ans bien entendu defoon nañ ko ci waa Abdoulaye Wade en 2004 jéem ko def benn pression woon ko ni nangam kërti comme rek la presse dañuy wax ni presse contre pouvoir la waaye contre pouvoir dans le sens bi nga xamante ni mooy informer juste et vrai nga xamante ni bu état defee naka su dul noonu wala mu am lu muy nëbbu askan wi presse boobu day taxaw jàmmarloog lu ni mel ba leeral askan wi loolu mooy presse. Naby Vision. presse boobu nag aujourd'hui dañu dem ba nekk relais du pouvoir particulièrement ci jamono yu ñu weesu relais du pouvoir maanaam moo nekk l'instrument donc du pouvoir qui aide le pouvoir à camoufler ses cafards loolu nag ba mu demee ba commencé am ba am évidemment yàlla dogal comme on est dans une sorte donc d'évolution dans le monde évolution boobu nag dem na ba jur leneen de plus positif mooy lan l'arrivée donc des réseaux sociaux nga xamante ne l'internet permet à chacun d'être son propre donc journaliste mais également d'informer de la meilleure donc des manières la plus rapide lu xew tey Tamba fi ma nekk nii Tamba maa ngi Tamba vraiment de dire à Maham bienvenue Tamba en tout cas vous ouvre donc ses portes il y a pas de souci pour ça alors de la même manière également keneen nekk feneen événement bu mën a xew nit ñi mën ko partager Ousmane Sonko l'avait très tôt bien compris ba mu xamee ni presse sénégalaise bi ce n'est pas donc la presse qui dit la vérité au peuple mais qui lui cache donc la vérité qui a l'intention d'étouffer tout pour le compte donc du pouvoir bi nga xamante ni day opprimer donc le peuple presse bi ànd ci ndax li taxoon ñu ànd ci nag wax dëgg yàlla tey jii loolu moo leen waral tax moo tax tey jii ñu génn ndax dañ ci àndoon defoon donc l'État comme donc une vache à lait l'État était donc la vache à lait donc de la presse parce que mëmaloowu weenu état la presse bi doon mucc ci kaw lan ay contrat d'abord presse yëpp parce que man j'étais dans l'administration presse yëpp yi fi nekkoon ci ministère bu nekk da nga daan am ak ñoom ay contrat Naby Vision. de ce fait que ni benn weer rek da nga si gis néew ko bëri benn presse ci 20 ministères mu am fa lu mat 20 contrats donc avec le ministère plus donc de 20 millions ou peut-être donc plus de 30 millions yoo xamante ni ou 40 sax même dina ko am par mois yoo xamante ni day jóge ci contrat yooyu mais yemul foofu agence yi ak direction yi ku si nekk da nga daan am ak donc presse yi ay contrats yoo xamante ni pour des couvertures médiatiques mais loolu c'est pour que chaque DG jéem a am contrat di fay encore ci budget état boobu finalement benn presse organe de presse boo ci jëloon rek bu weeru dee dina mën a jël ci état lu toll ci 100 millions yoo xamante ni ci lu ñàkk fayda ay presse yoo xamante ni kenn du leen lire du directeur bi du ministre bi ba pare ñu defal leen loolu ay avantages di leen jox ay publicités yoo xamante ni à la limite amul benn njëriñ boo kuy génn kus daane damay def public reportage damay def nangam damay def ceci ànd ak c'est-à-dire que loolu moo war a dakk te loolu moo nekk di dakk nag loolu di dakk nag moo tax ba effectivement dañ koy sentir parce que moo ngi mel ni gune goo feral gune bu ni mu ween neex na lool ngay mucc di mucc waaye am na fu muy toll sa ndey da lay feral bu bëggee ci yow jàmm tey ji état bi lii mu leen def bëgg leen jàmm la et puis sàmm seen ëllëg pour que indépendance de la presse boobu ngeen mën koo am ba nga xamante ni tey ni ngeen war a taxawee di wax dëgg tax te ngeen di jóg ngeen am seen moyen bopp di ko def seen investigation kenn gungeelu ba mu des nag subvention loolu moom c'est tout à fait normal ñu accompagner leen te loolu état du ko dindi cette subvention là mais namp gi ngeen doon namp ci contrat yu mel noonu ci weenu état loolu moom jàpp leen ni dakk na parce que dinañ leen feral fer nag dafa metti xale moom ku tàmm meew ñu xëy ni la dootoo namp wax dëgg yàlla di nga jooy di nga yendoo jooy di nga yondoo yuuxu waaye boo demee ba ca kanam ci ngay doog a xam ne ndekete fer baax na ci yow parce que loolu mooy def moo lay tax nga nekk nit nekk góor nekk ndaw nekk ku mat pour que donc nga mën a faire face donc à tes responsabilités. Premier acte bi nga xamante ni waajur da koy jox comme terme de responsabilité donc à l'enfant
mooy sevrage bi sevrage dafa nekk la première étape de rupture mais c'est pas une rupture donc dans la violence mais rupture donc d'amour la rupture boo xamante ni la c'est par amour lañ koy defee de la même manière lii leen état bi ba teg exactement ba rompre fermer donc yenn contrats yi annuler résilier ces contrats yi nga xamante ni moo leen taxoon tey jii ku nekk nga koy xalamal di wax lu la neex di contre Massamba Mademba dans l'opposition pour les faire ombrage loolu nag seen intérêt bopp la loolu aussi c'est une rupture donc d'amour jëlee leen ko dans ce sens-là beneen élément bi mooy les impôts mais wax dëgg yàlla impôt yaa xayti jaaykatu caaf bi ngay romb muy jaay di kus-kus di taaba dañ koy daggal ticket day fay impôt parce que dafay contribuer kooku mooy le patriotisme yaa ngi dégg alors loolu nag su amee ba pare évidemment tey ñu ne leen fay leen mais dina metti parce que tàmmoo leen ko woon moo ngi mel ne nag ku tàmmul woor dem ba am ñaar fukki at ñu ni ko wooral mais bésu wooram wala weeru koor woo bu ko wooree billaay dina xam ni yàlla dëgg la ndekete yàlla julli la santaane effectivement day metti ci moom parce que tàmmu ko donc leen tamit ñàkkoon a tàmm fay impôt bi moo bokk na ci leneen lompañal alors fii te impôt nag wax dëgg yàlla mënatuñ ko nangu baadoole yi di ko fay ñi nga xamante ne ñoom dañ naan ay patron de presse lañ patron de presse boo xamante ni li ngay dundee tegoo ko ci donc yoon tegoo ko ci sa ñaq bopp yaa ngi ko teg ci li nga xamante ne rek mooy donc jël sa plume wala jël sa micro di ci menacer état di ko ci xoqatal pour que effectivement état bi mën di sëgg ci lu bëri su ko defee donc nga koy jàppale ci leneen ak leneen loolu dafa dakk sevrage boobu nag tey jii dafa metti moo waral cette journée donc de la presse morte te sénégalais yu bëri sax dañuy bu ñu sañoon journée boobu ngeen koy faral di def benn yoon par semaine peut-être même ngeen def ko 2 fois par semaine voire donc 4 fois par mois parce que dina tax ba évidemment sénégalais yi donc am ouf de soulagement donc c'est un moment bienvenu en tout cas pour tous ceux qui n'avaient pas la possibilité de se détourner donc de la télé surtout yenn débat yi nga xamante ni c'est inutile ay confrontation lañ lay déggal affaire fitna wala ñu ne la jàkkaarloo toujours affaire fitna wala ñu ne la à la limite grand jury comme mais yooyu yëpp même les titrailles donc de vos émissions là de vos plateaux télé donc ça montre que encore une fois fitna bi daan am Sénégal yëpp c'est la presse moo ko doon entretenir donc loolu tamit su ngeen noppee wax dëgg yàlla da ngeen di contribuer ci cohésion sociale bi mais également da ngeen di contribuer wu ci li ñuy mën a tuddee la stabilité donc nationale loolu également ci l'éducation même donc des enfants ñi nga xamante ni sont habitués ay sketch ay wax yu kenn xamul théâtre yoo xamante ni vulgaire lu kenn xamul mooy jàll ci télé yi wax dëgg yàlla bu ngeen tëjee dans un autre sens dafay nekk des éléments positifs bu ngeen jàppee ni dafa am conséquence ci population bi wala population bi dinañu wàcc ni leen nangam nit ñi dañoo teel a doyal ci yéen parce que seen i doxalin ci seen i jëmi bopp moo nekkul li nga xamante ni dëppoo naag li ñu doon xaar ci yéen alors mais jamono jii nag les Darwin doon wax rek dans sa théorie donc de la sélection des espèces aujourd'hui Naby Vision ku mënta adapté wu tu es obligé donc à disparaître s'adapter ou disparaître problème c'est ça donc aujourd'hui c'est une question donc d'adaptation ñi mën a adapté wu ñu adapté wu ñi mënta adapté wu ils vont disparaître ainsi va la vie donc c'est l'écosystème c'est ça maintenant l'équilibre donc de la vie donc loo gis lu nekk rek c'est des moments yoo xamante ni bu ñëwee am na ñu mën a résister ñu résister parce que ñooñu ñoo ko mérito ñu mënta résister effectivement ils disparaissent y a pas de souci donc loolu moo fi nekk on n'a pas besoin une pluralité donc de la presse organes yu dul jeex yoo xamante ni à la limite amuñu benn njëriñ ci li nga xamante ni mooy dundinu askan bi lu dul di indi ay jafe-jafe di indi des instabilités à n'en plus finir donc loolu nag wax dëgg yàlla chers amis donc de la presse sachez que ni aujourd'hui lu mel noonu mënutut a nekk te loolu donc dafa war a dakk te dakk na alors loolu donc la du leneen coow li loolu la alors naka ngeen di def naka la ñuy def da ngeen di bañ a fay impôt wala da ngeen di bëgg dootuñu fay impôt contrat yi ñu arrêté lu ngeen bëgg ñu jox leen ngeen di gundaandaat jaay leen marché baa ngi noonu c'est libre faites vos journaux vendez Naby Vision ku jënd ngeen def seen bénéfice ku jëndut également nga xam ne noonu la ko yàlla dogalee c'est comme toutes les autres entreprises donc wasalaam wax dëgg yàlla journée de la presse journée morte